salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu leen ci àll ñaan leen jàmm yéen ñu Guyaar TV tey la jeudi 30 janvier 2025 ñu ñëw ci xibaar yi dañ koy door ki nga xam ne mooy Alioune Sow nag moom nag placé nañ ko sous mandat de dépôt moom mi nga xamante ne si moo doon jaay bulet yi nga xamante ne jigéen ñi dañ koy diw seen ginnaaw yi pour mën am ginnaaw moom ak ñetti assistante moom lañ jàppoon ak revendeur yoo xam ne dañu doon jënd mbir mi di ko jaayaat ñoom nag placé nañ leen mandat de dépôt. ñoom ñu toog xaar seen atte moom Alioune Sow mi mauvaise nouvelle pour Moustapha Diop la levée de son immunité parlementaire ki nga xamante ni si nag mooy Moustapha Diop nag nee nañ ñii di waa pôle judiciaire sàkku nañ ci ki nga xamante ne si mooy ministre de la justice pour ñu mën a dindi lii di mbalaanu kiraayam ndax ñu mën koo enquête ci mbirum Tabaski Sow mi nga xamante ni si daal Tabaski Ngom bokk mi nga xamante ni si moo ne woon da koo def loolu lu toll ci 700 millions te Tabaski Ngom moom sax mandat dépôt nañ ko ñu ne daal ñii di pôle judiciaire daal sàkku nañ ci kii di ministre de la justice ndax danañ ko yeggee ki nga xam ne mooy président assemblée nag xibaar boobu amaguñ ko waaye daal ñii di waa Sénégal daal wax nañ ne daal kii di Moustapha Diop na boo sàgganee rek danañ dindi li ñu mbalaatu kiraayam. ñu ne daraam a jëppal ñu ne koo xamante ne ci daal Cheikh Baye Ndiaye la ñu xam ne moom lañ tudd nekk un jeune mineur moom nag moom lañ rey ginnaaw ba nga xamante ne si am na kum doon jàppanteel ginnaaw ba nga xamante ne ci la jëlee ay blessures yu garaaw nga xam ne daal li ñuy tuddee arme blanche daal moom la waaj yoroon mu ne malheureusement nag ginnaaw bi nga xam ne jëlee na ci ay blessures yu garaaw ci la mujjee ñàkk bakkanam loolu nag mi ngi amoon mardi 28 janvier 2025 ki nga xam ne mooy Cheikh Baye Ndiaye nag nekk un jeune mineur moom nag wuy ji na borom ginnaaw ba nga xam ne si daal lii di arme blanche moom lañ ko jam mu jëlee ci ay gaañu yu métti mujj naa wuy ji borom Cheikh Baye Ndiaye mu ñuy ñaan yàlla yërëm ko yóbbu ci aljana ya gën a fële ca Tambacounda nag foofu ñaari ASP arrêté ginnaaw bi nga xamante ni si tribunal ba nit ñi ñoo ngi koy song di wuti lii di ay cas judiciaire bureau d'accueil yi nga xamante ne si tëj nañ ko ci réew mi pour ndaw ñi mën ci di ci déposé nga xam ne jamono yëpp dégg ngeen gouvernement bi di wax ci lu jëm ci mbay ma nga xam ne moom la ñu amal ca Espagne ñoom nag dañ ci doon profité di ci laaj xaalis ginnaaw ba nga xamante ni ci nag ñoo ngi cay laaj xaalis ñoom ASP yi nag dañu leen a mujj teg loxo xibaar bi nag ñu ngi ko jëlee ñii ci waa RFM. 45e appel bu Seydina Limamou Laye ñoom nag war nañ koo amal le 30 janvier jàpp 31 janvier 2025 kii di président bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye nag moom demoon na fa àndoon ak délégation bu rëy ak première dame mu ne xoon fay. nga xam ne bañ fa àggee gisee nañ ak kii di xalif général bu Laye di Serigne Mouhamadou Makhtar Laye moom Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ni daal xew diine yi bu jub see rek moom dafay dem seeti njaboot ga moom nag comme dañoo nekkoon ci wàccaay wi demoon na fa ci àllarba ji nekk àndoon ak première dame ak délégation bu rëy a rëy. pèlerinage 2025 moom la ñuy waxtaanee ñu ne nag candidat yi nga xamante ne si nag bëgg nañoo dem Màkka. ñoom nag war nañoo dem bindu ji tey jii ci jeudi gi 30 janvier nga xamante ne daal képp koo xamante ne daal bëgg ngaa bindu rek mbind mi dana démarrer tey jii ci jeudi gi. mbirum bitim réew la ñuy waxtaanee ki nga xam ne mooy Donald Trump nag moom bëgg na jël kaso bii di Guantanamo nga xam ne daal foofu ay terroriste lañ fa daan tëj nga xam ne daal kaso bu métti la mu ne daal ñi nga xamante ne si amuñu këyit nga xam dañuy dox sans papier. bëgg na jël lu toll ci 30,000 personnes daal dugal leen foofa moom daal mi ngi koy sant ki nga xamante ni daal mooy ministre de la défense mu taxaw ci loolu nga xamante ne daal ku jàpp ci sans papier rek lu toll ci 30,000 personnes daal la wax ne daal bëgg na leen dugal ca kaso boobu. wàllum tàggat lañ koy jeexale nag ñu jukki match yi ci ëppoon doole rek ki nga xamante ne si nag mooy FC Barcelone dafa témboo ñii di waa Atalanta Bayern Munich dafa dóor ñetti bal ci. benn ñii di waa Real Madrid dóor ñetti bal ci dara ñi nga xam ne ñooy waa Milan nag dañu leen a gagné Inter Milan dóor ñetti bal ci dara ñii di Manchester City ñoom dañoo dóor ñetti bal ci benn PSV Eindhoven nag moom dafa gagné ñii di waa Liverpool Atlético Madrid dóor ñeenti bal ci benn ñii di waa Bologne Sporting moom kenn ku ne dafa dugal sa morom benn bal ci kenn ku ne dafa dugal sa morom benn bal Borussia Dortmund nag moom dafa gagné ñii di waa Shakhtar Donetsk ñetti bal ci benn
Aston Villa dóor ñeenti bal ci ñaar ñi di waa Celtic Glasgow mbokk ñu ngi leen di jaajëfal yéen a ci Guar Sarr TV ñu leen ñaan ngeen abonné te partage. Asalaamaaleykum.